salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Xarala académie mbokk yi si daan Xarala tey suñu tutoriel li ko waral mooy dañ leen bëgg a wan naka ngay def ba utiliser ay service VPN voilà mu nekk service VPN moo am njariñ yu bëree bëri mooy bokk na si yow site bu la neex si àdduna bi mën nga ko visiter te tamit mën nga changer sa location maanaam fi nga dëkk daal koy def beneen dëkk comme tey boo dëkkoon Sénégal mën nga ko changer def ko Amérique voilà mu nekk lu am solo parce que booy visiter internet bi am na yenn site yoo xamante ni boo nekkee Sénégal mënoo si dugg wala boo nekkee Mauritanie wala feneen ci pays Afrique yi doo fa dugg il faut que nga nekk comme ay États-Unis wala Chine voilà loolu nag pour mu deñ foog nga utiliser lu ñu naan VPN voilà te VPN tamit bokk na si njariñam tamit moom day changer sa IP adresse maanaam internet protocole maanaam internet bi nga utiliser adresse IP bi identifier sa ordinateur wala sa téléphone VPN boobu da koy changer voilà comme par exemple fii nii comme man sama IP fii voilà léegi moom moo wan la bu nekkee nii gis nga léegi comme sama IP tey mi ngi nii 41.82.1 voilà point tey mi ngi nii léegi mu ngi la wax Dakar Sénégal Afrique voilà léegi lii boo ko woon changé am na tamit ay application yoo xamante ni ñoom ñoo gën pour nga changé ko voilà léegi application yooyu bis njëkk mi ngi tudd Turbo VPN beneen Zero VPN beneen VPN Master yëpp mën ngeen télécharger ci Google Play léegi ñun bii lañ bëgg a utiliser VPN Master léegi boo ñëwee fii am na Hollande am na fii United Kingdom mooy Angleterre am na tamit United States mooy Amérique voilà léegi ñu sélectionné Amérique bi daal di bës fii léegi ñu xaar mu connecté wu léegi connecté wu na lii ay publicité la mën nga ko dindi voilà mu nekk application yoo xam ne gratuite la léegi xam nga lii mooy nekkoon suñu IP adresse léegi ñu daal koy changé ñu xaar tuuti mu ñëw gis nga voilà léegi dafa changé léegi boo gisee 162.251.164 mi ngi lay wax yaa ngi dëkk United States Los Angeles voilà gis nga Amérique voilà léegi yow sa IP dafa changé léegi kon contenu boo bëgg xool ci àdduna bi site boo bëgg a dugg ci àdduna bi léegi amatul lu la koy tere maanaam site boo bëgg a dugg léegi mën nga fa dugg voilà ndax yow boo xooloon fii nii léegi nga recherche da lay indi ay résultats yu bëree bëri gis nga résultats yu bëri indi par rapport ak boo ko deful VPN bi voilà loolu daal bokk na ci njariñu VPN am na tamit beneen VPN mooy VPN Master Zero VPN bii tamit ñooy am comme par exemple bu recherche ba pare rek boo cliquer mu connecté wu voilà fi ngay cliquer rek nga xool Allemagne United States Singapour mën nga tamit dugg Turbo VPN voilà léegi fii tamit da ngay bës fii rek nga daal di connecté wu voilà mbokk yi li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey ma yaakaar ni jariñu ngeen si bu baax di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partagé bu beneen yoon ci beneen tutoriel